Damel TV, la chaîne du peuple. sur internet salaamaaleykum mbokk téléspectateur kon ñu ko taam di def ak yéen tey nag ñu ngi woon fi nga xam ne moo di Mbacke Bawol ci li nga xam ne moo di programme Yokk Fall bi l'enfant du Touba l'enfant du Mbacke Bawol macha allah doon xale bu am talent xale bu bëgg lu muy def ngeen ànd seen site bi nga xam ne moo di Damel TV ba tax na damay dénk sama micro fa seen ànd ngeen dugg ci biir wan leen programme bi ni muy tëddee. waaye yéeg da ngay ñàkk ba tax na damaa taxaw ba borom Abasso borom TFM macha allah ñu gën ko xam si Dadi Niang borom yéene kaay yi macha allah ñëpp ràññee ko lool ma fas yéene koo dénk sama micro laaj ko lan la gisee li nga xam ne moo di programme mu Yokk Fall donc ci loo nekk mbaa yaa ngi si jàmm baax aca mu ngi noonu maa ngi nuyu site bi nga xamante ni si daanaka moom la réew mi yëpp di seetaan di leen kontaane bu baax a baax di leen wax ne nag tey fii du yomb tey dafa nar a wàcc ba zéro degré tey macha allah nga gis mbooloo mi nga xam ne ñoo fekk si Yokk Fall mu doon xale bu am talent xale bu bëgg li muy def macha allah am na loolu ban fierté nga ci am waaw xanaa kontaan parce que ñun Yokk Fall du xaalis moo ñu boole wala loo xamante ni si tey leneen la mais tey boo gisee lii am rek dafa am loo xamante ni si moom moo ko waral quoi parce que man doomu aadama boo ma yëgee rek dama lay yëg boo ma woon fii ba Gambie su ma amee temps boo ma wooyee rek damay ñëw loolu quoi mu nekk ku baax koo xamante ni si ku yëg doomu aadama la wallaahi damay toog gëj koo dégg sax mu jékki-jékki envoyé ma vocal damay toog sax ba damay rus barki alxuraanu karim parce que loolu moom moo ma ko lebal quoi te man ku ma lebal guddi tamit ma fay la ko quoi loolu kese la macha allah bokk si internet ñoo ko déggandoo ba tax na kàddu yi am na solo lool ba tax na nee naa ne gaynde du jur muus doomi jaan jaan lay doon karaam bi tëddee ba tax na maa ngi fi gis nga xam ne moo di cun salaamaaleykum ba tax na kon niñ ko waxee ak génn sa ñu ngi fii nga xam ne moo di Mbacke Bawol si programme bi nga xam ne moom la Yokk Fall woote waaye nee naa la duma ci wéet tey damaa toog ak ki nga xam ne moo di cun bi ki macha allah ma fas yéene ko dénk sama micro laaj ko lan la gisee li nga xam ne moo di programme bi cun ñu ngi waaw maa ngi lay fay baax di la ziare cun tey nga ñëw fi nga xam ne moo di Mbacke macha allah Yokk Fall woote tey l'enfant di Mbacke bi l'enfant di Touba bi woote tey am na loolu ban fierté nga ci waaw fierté bi ñu mooy kontaan am mbégte ndax lii duñ koy defee dañoo war quoi vraiment ndax dafa doon loo xamante ni day dundal aar te yaakaar naa nit ñi xamuñu ko woon te léegi ñu ngi koy xam ba ku woote rek danañ bàyyi ñëw ko te loolu mooy yëg-yëg bi daal. tey nga gis mbooloo mi nga xam ne moo ko wuyu si fii nga xam ne moo di Mbacke Bawol macha allah xale bu doon bëgg lu muy def xale bu gëm boppam tey bu ko mbooloo bi wuyu see rek nga xam ne lii du neen te nee na gaynde du jur mu sa doomi jaan jaan lay doon. waaw comme ni nga ko waxee rek Yokk Fall dafa doon nit ku baax moom moo ñu njëkk a TikTok ñi ñëpp mais vraiment bi ñëwee yaatal nañu man dama ko daan bëggee bi ñëwee yaatal nañu ubbil nañu porte bi ba ñëw ba tolloog moom wala ñu waaj a tolloog moom kon vraiment du wootee dañu bàyyi seen yëpp ñëw ndax ak mbaaxam ak oyofam moo waral tey mbooloo mépp bàyyi seen ñëw saal bi tey foo sànni mbàtt mu tag te baax rek moo waral loolu waaw dañ koy ñaanal suñu borom gën a yokku tanaa bi gën koo jàppale mu weesu fii dem ba woote grand théâtre loolu lañ koy ñaanal macha allah cun kaddu yi am na solo macha allah ba tax na nee naa la duma ci wér nee naa la damaa toog ak ki nga xam ne moo di waaw maa ngi lay nuyu. yaa ngi si jàmm. maa ngi sant Serigne Touba baax. tey ñu ñëw fekk la fi nga xam ne moo di Mbacke Bawol macha allah tey gone Touba gi woote ñu gën koo xam si Yokk Fall tey bu wootee bis bu mel nii ñëpp ñëw wusi ko macha allah xam nga loolu rek fierté la. waaw Yokk moom sama frère la sama nawle artiste la beneen bi topp sama xarit la tey bu wootee war na maa bokk ci ñi fiy jiitu comme ni ma ñëwee laa war a ñëwee dama war a ñëw jàppale ko dooleel ko ba bisam jeex ndax man lu ma xewle noonu la ciy taxawee loolu moo sabab ma ñëwal ko en tout cas sama frère la sama waay la am na ci man cër boo xam ne ñu bari amuñ ko ci man kon lii sama rôle la war naa koo ñëw franchement. tey nga gis mbooloo mi nga xam ne ñoo ko wuy si fii si Mbacke mu doon xale bu am jom xale bu bëgg lu muy def xale bu am talent macha allah ana loolu ban yëg-yëg nga ci am. waaw mbégte la rek mbégte la contentement la parce que mbégte moom du weesu mbégte mais en tout cas wax dëgg yàlla kontaan nañu trop ci ñëw bi ko nit ñi ñëwal li mu ji nit ñi nag loolu moo jebbi rek ndax garab boo bañee mu tiim la rek bu ko jëmbat en tout cas ku baax la ku honnête la nit bu nga xam ni ku xam fi mu nekk la ku xam li ko war la moo tax li mu ji nit ñi rek looloo tax nit ñi ñëwal ko am naa mbégte trop bi ma ñëwee gis mbir mi réussir nii ñëpp ñëw jënd bi toog ngir seeraan Yokk Fall ak prestation ak nawle artiste bi ñëw au passage maa ngi nuyu sama mbokku artiste yëpp nag di nuyu invité yi ku mel ne Soxna Khady Sow ñoo bokk koñ ak gars yi fi nekk di la nuyu yow tamit di nuyu sa cameraman bi baaxee boole nga def non léegi ñu ngi fi nga xam ne moo di Mbacke si programme bi nga xam ne moom la Yokk Fall woote macha allah waaye nee naa la duma ci wéet damaa toog ak ki nga xam ne moo di Ndiaye Lo macha allah doon ko xale yi xam xale bu am jom xale bu bëgg lu muy def xale bu am talent macha allah bu fax na lu ma ko fas yéene dénk sama micro laaj ko lan la gisee li nga xam ne moo di programme bi nga xam ne Yokk Fall woote na ko fii di xam ne moo di Mbacke Ndiaye ñu ngi leen
ñoo ngi lay fay soxna si. Ndiaye tey ñu ñëw fekk la fi nga xam ne moo di Mbacké gone Touba gi woote gën Mbacké gi woote ngi gën koo xam si Yokk Fall macha allah tey mu woote mbooloo mi yëpp wuy si ko ana loolu ban fierté nga am. Kontaan rek comme na ma leen koy yàggee waxee rek kontaan bég tamit kontaanati. kontaan continué xam nga Yokk Fall moom macha allah day nekk nit koo xam ne nit ku baax la nit ku laabiir la nit ku am yëg-yëg ku ouvert koo xam ne mënoon na ne sun morom baay la rek du ànd ak ñun waaye xam na ne sun morom baay la waaye wëlbati ko du jàppewuñu ay doom quoi ay frère lañ jàpp fun ko soxla mu fekk ñu fa luñ soxla tamit mu ñëw macha allah. dañu gis la nga def sa lu simple ñëw. non dama leen a bëgg a nax nag parce que dama ñëwee nii mais su ma yéegee si kaw di ngeen xam ne sañsee nga fam ne woon ba léegi. incha allah tey nag suñu DJ bi laa taxaw macha allah depuis sànq ba léegi moo ngi di jëf fi nga xam ne moo di ci kaw chaîne bi macha allah tey ñu ñëw ci li nga xam ne moo di programme bi Yokk Fall bi nga gis mbooloo mi ko wuy si macha allah mu doon xale bu am talent xale bu bëggul muy def xale bu gëm boppam ndax nee nañ gaynde la juróom sa doomi jaan lay doon te bu la matériel lu ko war na la tey nag ana lan nga gisee li nga xam ne moo di programme bi nga xam ne Yokk Fall woote na ko. tout d'abord asalaamaaleykum vraiment big kontaan trop en tant que Bawol vraiment on est fier parce que mbooloo mi tey nga xam ne Yokk Fall et de son ami Madiama ñoo ko woote tey Théâtre Béthio Mbacké mu fees dell vraiment bég nañ bég ci yéen itam vraiment ngeen déplacé wu ñëw ngir couvrir bis bi vraiment kontaan nañ trop. tey nga gis mbooloo mi nga xam ne wuy si nañ ko tey macha allah ana loolu ban fierté nga ci am. waaw vraiment fierté ma ci am mooy en tant que Bawol vraiment nekk artiste itam bokk ak moom xam naa ne Yokk Fall li jombu parce que tout d'abord dafa mën li muy def naka noonu itam dafa baax dafa ubbeeku tey ñi ko wuy si ñëpp bu weesoo artiste bi bu weesoo dara ay nit boppam lan parce que da leen a wan lu rafet daal moo tax ñu ñëw vraiment. nga gis waa Dakar ñëw waa Mbacké waa Diourbel ñëpp ñëw di nga xam ne moo di gone gi nga xam ne moo di Yokk Fall macha allah doon xale bu am talent xale bu bëgg lu muy def xale bu gëm boppam xale bu xam yoon bi muy dem dafa seen affaire yegg incha allah. waaw merci mooy li ma lay wax rek vraiment nit moom boo nekkee mën ngaa man li ngay def sax vraiment te doo am communication bi wala boog ouvert day des donc da ngay ubbeeku ci fànn bu mën doon donc boo fi gisee waa Dakar waa Thiès tey da nga xam ne Yokk Fall li mu am tey et de son ami Madiama ñoo ko may seen bopp tey boo gisee bis bi ni mel rek vraiment lépp signifié wu na. macha allah ba tax na mbokk site internet ba léegi yéen a ngi ànd seen site bi nga xam ne moo di Damel TV ba tax nañ ba léegi ñu ngi si li nga xam ne moo di programme Yokk Fall bi. Damel TV, la chaîne du peuple.